Dicsao, Sheikh Al-Hajj Malishi, radiyallahu ta'ala anhu, namana Allah barakati. Mingi gane aduna 1855, di 1274, ci gadayu rasulillah. Yalla dogal na it Dicsao ki netti mag ñi nenañu moy lelem 1904 asfiya al hadji abdur aziz si gané aduna 4 damay wax ni 4 moy kaf araf wo ñu wax kaf luko jigle mom al hadji abdur aziz 1904 la gané aduna ki tiwawone yalla dogal na it ndey safetu ak bayu cheikh al hadji malik mi jur al hadji abdur aziz ño bok ndey ak bay ndey safetu ak bayu cheikh al hadji malik ño bok ndey ak bay mu gané aduna 1904 ama bak sasin yalla dogal na ben kaf bi ci top moy watuna kitabullah al-azim bi mati moy al-qur'anul karim bi ala yabdurati watuna ko watu ko rafet han ki 18 ans ci karamu bayam deglu ko ba mokal gi rafet muniko nak dana la dimbele ci li ngeen di wax prononciation el mu tajwid motax ala yabdurati am ci khas raw ci ñu bari ala yabdurati si dunduna gannaaw bayam 74 ans jafena yalla dogal na it 1944 ci lañu jëk dem baytalayil haram al hadji abdur aziz si yalla mi dogal na sayyidi abou bakkar si gannaaw cheikh al hadji malik mo yor khilafa gi yorin wu rafet wu reuy wu yaatu geureum ko geureum lu ñepp sédé yalla dogal na mi ngi fi joge 1957 le 25 mars 57 ci le sidi abou bakkar si genn aduna altine talata altine altine talata alarba alqimis ci goudi le sayyid al hadji mohammedur mantour wo al hadji abdur aziz si niko sayyidi abou bakkar si sangona souf man telena te ngat day waral jegal